gendarmerie ñoom ñoo ngi ñuy filmé gis ngeen gendarmerie ñoom ñu ngi ñuy filmé quoi léegi baare nañ suñ cortège ñoom ñu ngi ñuy filmé léegi gis ngeen ñoom ñu ngi ñuy filmé quoi gis ngeen. adduna dafa mu toll ku nangu nooteel ak jaay doole ñu la tege dagan na dañoo nekk ci réew Sénégal am ay charte moom mii di wax tey diggante 2009 ak 2011 dafa wër si président Abdoulaye Wade mosu koo tere ne ko doo dem doo dugg dëkk sàngam te mosul dem moom doon da doon ànd ak ay ñoñam ñu dem kon suñu nangoo tey mu imposé ñu lii bu yóbboo ñu arrêté li yëngu du ko yëngu mooy tiitaange bi nekk ci ñoom jamono bii élection yi ñu génn ñëpp gis nañu ñu baax ñëpp wala yàllaa def nag ma ne ko yow capitaine su ma ñëwoon seet si la sa kër mun naa ñëw gaare oto dugg man dong waaye balaa may génn attroupement dina am foofu waa koñ bi bu ñu yéegee ni Ousmane Sonko ngi fi ñu bëri dinañ génn ñëw taxaw loolu nag yàllaa ko def mënuma ci dara yàllaa ko def dama ko koy sante ndax du sama mérite man soxlawuma organiser ay film ak ay théâtre ci VDN bi di génne ay nit taxaw pour ñu waxal ma yàllaa ma may loolu su ma génnoon taxaw fii léegi ci buntu kër gi koñ bi fees dell dama koy sante yàlla. àndal te Sonko yaa koy bindal ay discours am. muy ñaari affaire. muy ñetteel bi. mooy presque yow yaay kii moom daal yaay mentoram yaa koy soufflé kii da ko jox ay quelques clés ci politique ak yooyu. waaw man moo di ñëw. aw ma sañ-sañu ànd ak su waaw bu la neexee. waaw d'accord. waaw bu ma neexee. waaw maa koy bindal nag moom. yow bu ñu ko waroo ko gëm. mais moom moo ma dàq a jàng. mais Sonko. procédure fiscale lu jëm ci fiscalité wala dara wu ko ci. lu jëm ci procédure budgétaire dara wu ko ci. politiquement la ñuy wax ñun politiquement. dañuy wax rek bindal. dama ne Sonko. man de Sénégal lu leen ne loolu kenn waxu ko sax yow rek. non sérieux tontu nañ ko wax di. mais lu may bindal Sonko lu ma ko. discours politique am yooyu. d'abord discours politique. il faut mu bokk son entourage. moi je ne suis pas membre de Pastef. mais bokk ci entourage ko déglu rek je ne suis pas dans l'entourage immédiat. mais sax déglu ñëwër Sonko. waaw borom yi xam-xam rek lañu. mais yow ban rôle nga ci am yow Sonko. ban rôle laa ci am Sénégalisation lan la c'est un garçon en qui jusqu'à preuve du contraire on peut encore faire confiance. man ba may gis leneen. gëm naa ne xale bu jub la xale bu am xam-xam la xale bu ñeme li muy def. moo gën a wóolu Idrissa Seck Malick Gakou. dama ne du ma tudd ma Samba du ma dem Mata Demba dama lay wax ni. Sonko xale la boo xam ne bi man ci li ma xam ci moom. ku mat a yaakaar la. parce que man xam naa ci moom mu jub li ma xam ci moom. xam naa ci moom mu jub. xam li mu xam na xam-xam bu wér ñu naan expérience il raconte des histoires am na xam-xam bu wér dégg nga li ma wax ñeme na li mu ne mais kon déggul keroog ba ñu ko kii la ni bañ may dàq 200,000 francs rek sama compte genn kër daa am bi may fay li ma tabaxee bi ma koy matagul 6 mois bi muy jeex kayit yëngi man ku ma ko laaj ma jox la ko gannaaw loolu ku ma xamal geneen kër jël ku ma xamal beneen tere jël. mais déglu rek waaye déglu ma wax la. loolu yomb na nañ dem kadas nañ dem demal. lu fa luñ jël. d'accord la déglul. dama am sama ñaari ancien la yow. ñu nekk inspecteur des impôts. ma woo leen. laaj leen ne man de Sonko nee na ma nangu loolu day jafe ne Sénégalais ñu ne ma monsieur daal li ñu la mën a wax ku xam liggéeyam la ku ko nangoo def la ku gore la te lu léwul bugg ko. mais yaa ngi koy fréquenté yow tonton. fréquenté mooy lan. fréquenté. bu ñu rees sa kër wala ngeen naan ataaya. mais c'est un garçon on a d'excellentes relations. moo doon tonton gars yi day tuumaal ne yow opposant en cagoule. waaw léegi am na su ñu ne Modou Niang dafa rancunier. Modou Niang dafa Sénégal yi ñuy dégg kat. Sénégal yi ñuy dégg. parce que nee nañu kii. nee nañ merkat nga da ngaa mere ñoom da ngaa mere Macky Sall parce que xëy na moo la xaw a bëmax tuuti. xoxotal la ci OFNAC bi ba nga démissionné. ah très bien. waaw xam nga Sénégalais dañuy wax lu ñu xamul. waaw
man nekk naa OFNAC ñeenti at Macky Sall xamu ko waaye ñeenti weer nekk naa fa ñeenti weer xamu ko bi ñu nomee kii 12 membres yi moo leen di nomé ñi ci des moom moo leen di nomé moom madame di liggéey ak ñoom ca booba la waxtaan ak nit ne ko man de damay seet ñu ne ko ku mel ni Modou Diané boo waxtaan ak moom ñool mu woo ma booba lañ soog a gisee nu waxtaan ma lire loi bi defar OFNAC nangam mu won ma ay projet mag yëpp ma ne ko yow yaakaar naa ne mën nañu liggéey mu def ma conseil chargé de l'éducation et porte-parole loolu lu ca yoonu Macky Sall doon ba ma fa toogee ba xam ni ña ngi koy indil ay jafe-jafe. ci nga démissionné dem. waaw man bu ma sama lu ma gën a toog mu indi jafe. bu ma bindee ñu mer. te mënumaa bañ a bind. mais ma génn bàyyi ko. la ma defal foo jaar ak moom. tu ma toog di ko yàqal. d'accord loolu nit ñeme nañ ma ko. waaw loolu kii mais nag tonton xam nga. waxi Sonko yooyu bay waxi kaso la kat. non mais Sénégal ñoo la ko wax. ban Sénégal. man maa la ko jottali xam nga gars yi dañu laa xam nga gars yi duñu la seen si mbedd beeg yooyu comme nag comme li ñu ñëw fi man ma déggul. waaw li nga ne dama contre dama nangam. waaw nee nañu da nga xaw a nekk tout rancunier xaw a. waaw rancunier mooy lan. waaw rancunier mooy merkat yooyu rek. xam nga mer lan. waaw mer waaw. looy mer. waaw genre mécontent yooyu rek. looy mécontent. ah peut-être si millions yi ngay dégg te amoo ci. bu ma ne waaw Aïssatou Diop. def nga man fi ma jaar coalition alternative de 2000. ña fal Ablaye Wade. kenn gënu ma ca liggéey. dëgg la. ma ànd ak moom 6 mois. gis muy def la raw li waa parti socialiste daan def. ma def kii ne à partir de ce moment je romps avec l'alternance. bu ma bëggoon xaalis maa def noonu. déedéet. déedéet. Macky Sall mii ñëw. bañ ko daan doon wote samay réserve wax naa ko ci moom. waaye buñ ko woteelee danaa ko jàppale. lii mu wax bu ko defee naa ko dimbali. 4 premiers mois mu def 25 minutes ma waxoon. nangam 5-6 mois. mu dem ca mbaaxam. j'ai fait la même chose j'ai dit je romps ànduma ak ñoom. man kuy ci ni ñuy doxale réew mi lay apprécier nit. d'accord. d'accord. d'accord loolu moom na leer. d'accord naa yow. waaw léegi man aw ma ku may mere aw ma ku may mere. bu ma bëggoon xaalis ma toog OFNAC. waaw déglu li ma wax. waaw gis nga la ma fa doon jëlee. boo ko comparé ak sama pension enseignant su bon ji. mara de Italie. waaye téyewuma fa man xaalis jàpp ma. xaalis sama ngor gi moo ma gënal xaalis. d'accord naa. tonton léegi te affaire kii bi nag. boo déggati wax affaire konku. waaw non kooku ay caaxaan la waaw kooku moom naa lay plaider. laa ñu wax leen nag. waaw c'est un garçon sur qui. am nga ci droit am naa ci droit je compte c'est un. yaa tey tonton am nga ci droit. yaa tey léegi elle aura 50 ans en 2024. waaw bu jàddul fi mu ra. waaw bu jàddul. bu fekk jàddu fa. waaw jusqu'à produit ko nii mu continuer su ko wëndee. waaw 2024. je le supporterai à 100%. ah bon. ah oui. moom Sonko. su jàddul li mu ne. mais c'est extraordinaire. ay tonton gëm nga ko di. mais du question gëm. xam nga doxalin lay gëm. nit damay gëm nit ci wax. Macky Sall bu doxaloon yoon. waaw man ak moom. waaw Abdoulaye Wade bu doxaloon yoon man ak moom. mais Sonko contre mu Wade contre mu Wade xam nga lu may contre. waaw doxalin voilà waaw d'accord mais quand même su Sonko j'espère que doo décevoir ndax vraiment gëm nga ko léegi. du gëm. déedéet bul moo xam lu ma du yàlla rek laa gëm. waaw da nga ko wóolu. waaw am espoir. yaakaar naa ni mën naa yor réew mi. d'accord léegi. gendarmerie ñoom ñoo ngi ñuy filmer gis ngeen gendarmerie ñoom ñu ngi ñuy filmer quoi léegi baare nañ suñ cortège ñoom ñu ngi ñuy filmer léegi gis ngeen ñoom ñu ngi ñuy filmer quoi gis ngeen